alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ñëw ci li nga xam ne moom la fi gaa yi dugal ci ay wax yoo xam ne ñi ngi ko jëlee ci TikTok bi te mu am ci yoo xam ne sax yàgg na lool waaye xëy na dañuy wax ne nañ leen ko leeral. si Ahmad Yaasin mii boroom kaala gi ci sikkiñ bi nga xam ne tëj nañ ko ci Israël, tëjati ko ci Israël ba dafa mujj dafa paralysé woon ba tànk yi yàqu ba ni nga ko gis ni mu toog mënut a jóg dox, waaye ci ay welo ñetti tànk yooyu lay toog. li ko journaliste bi di laaj mu di ko wax ci ba mu fiy nekk te moom Israël daf ko tiim ak drone bombardé ko mu génn àddina ak nii mu bijaawee màggete ni ndeysaan te mënul woon a dox, noonu la toogee ci puus-puusam Israël tiim ko dóor ko obi foofu la yem. li tax ñu rey ko nag lii mu doon wax daf cee bokk. daa waxoon ne bala ñu yegg ci 2027 Israël dina daanu. waa ji laaj ko ne ko lu tax, mu ne ko ñeent fukki at yu nekk day am lu soppeeku, dale ko ci ba yonent bi ganee jamono ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko mu am lu soppeeku. noonu nag la ko toppee, ñeent fukki at yu nekk nangam soppeeku na, ñeent fukki at yu nekk nangam soppeeku na, ba egsi ci Palestine mu détaillé ko noonu ba mu jeex. mu daal di koy won ne ñeent fukki ati banu Israël yi ñu gëlëmoon, génération bayroon ak njaam da caa jeex, beneen génération juddu ca ba am ñeent fukki at. génération booba moom la ñu jël dal xeexa ji ko ca Quds ak amaali xëy. mu ne waaw, mu ne ko ñeent fukki at yi nga xam ne moom la ñu xeex ak anglais yi ñu moom ñu, ak ñeent fukki at yi nga xam ne moom la Israël njëkk a ñëw ñu jox ko réew mi, ak ñeent fukki at yi nga xam ne moom lañ ñu doon niiwal doole. mu ne ko waaw, mu ne ko ñeent fukki at yooyu ñu ni niiwal doole nag di ñu génnee di tasaaree nit ñi di leen dàq ci réew mi dina jeex. mu ne mu ne ko 2027 beneen génération da ngeen ko gis, te bala ngaa gi 2027 da nga gis génération boo xam ne danañ jàkkaarloog Israël, danañ leen la jël lool, te ñooñu bala ñoo tàggoog Israël dañ koo sàkkal pexe. loolu mooy li si Ahmad Yaasin doon wax ci gàttal. ma dem nag ci sëñ Café Touba te maanaam lim fi indi di lu ñu war a leeral, mooy li ci mbind mu ñuul mi, mbind mu wax mi ci këyit bu ñuul bi. dafa njëkk wax ne Saraayal Quds wax nañ ne mujahiduna fi kutaybati tawlul karam nafasu amaliyatan tasallulin butuliya daaxila mustawtanati aynaaf jara xilaala ixtiaamul burj al askari fi lmustawtana wa saytara alayhi wa istidaafu adadin min almustawtinin ma adda li maxtali sayuniyin wa isaabatu adadin axar min asiratin awaliya. Saraayal Quds ñooy joxe xibaar, nee nañu suñu jiyaarkat yi day
ñi nekk ci bataillon bi nga xam ne ma nga ca dëkk bu ñuy wax toolul karam ab dëkk la nee na potoxlu nañu defuk njàmbaar ba dugg ci mustawtana ay naaf mooy ab campement boo xam ne dañ ko faa defal yahudi ñu dëkk fa nee na bi ñuy dugg ci mustawtanatu ay naaf jàmmarloo nañu ak ñi nga xam ne ñoo yore burjul askar yi ba fa nekk burjul askar yi moo di loolu ñuy tabax mu jóg ca kaw ña ca nekk yore ay fetal kilo nguri tey wattu fa ñu nekk jot nañoo jàmmarloo ak ñoom ba sàkkal leen pexe ba dugg ca biir dëkk ba jot faa lottal ñenn ci ña fa dëkk nee na xeex boobu nag ay blessé bari na fa ca Israël waaye jot nañ faa rey benn Sayuniya jam fa ñu bari loolu ci premier résultat la waaye dañ doon fetalante ak ñoom waaye xamuñu ñañ fa jote rey ñépp nuñ tollu ba léegi Abu Hamza mooy wax xam nga daa am Abu Hamza am Abu Ubayda am maanaam gaa yi di xeex ak Israël te nekk ak Gaza dañu abu def cee bari Abu Ubayda moo waxoon démb te nag Abu Hamza mooy wax Abu Hamza moom moo yore sarayal Quds moo leen di waxal Abu Ubayda moo yore Kutaybatu as-Siddiin al-Qassam moo leen di waxal Abu Hamza nee na su fekkente ni noon bi di yahud bi bëgg na dund ak soldaaram yi bëgg dund ak kilifay soldaaram yi bëgg dund ak ñamu jële bitim réew ñëw sancal leen ci suñ biir suuf si te yàlla def ñu jàpp leen ba yor leen ci suñuy loxo na moytandiku ca nam gën a gaawee song gi muy songu néegi siwil yi di rey nit ñoo xam ne seen yoon nekku ci su fekkente ni bàyyiwu ko nag mbooloo moomu ñu jote jàpp ci ñoom seen ak mujj furaas sa yakunu masiru awlaayil asra majulan ka masiri ruun araat qabla aksar min 40 am ku ñu wax ruun araat jàppoon nañ ko loola ëpp na ñeent fukki at ba léegi ruun araat dikkaatagul mu ne leen su fekkente ni bàyyiwu leen bombardé gi ngeen di bombardé civil yi di leen rey te seen yoon nekku ci na leen wóor ne mbooloo mi ñu jàpp ci yéen fa ñuy mujj furaas rek ni ruun araat ndax ruun araat ba léegi bañ ko jàppee ba léegi xamu leen fu mu nekk te nag fa ñuy mujj ak mbooloo mi ñu jàpp ci yéen su ngeen bàyyiwul bombardé civil yi dañuy mujj mel nii ruun araat démb Kutaybatu as-Siddiin al-Qassam ñoo doon wax tey nag ñeneen ñi ci des mooy sarayal Quds ñooy wax ba léegi Abu Hamza nee na lil yawmi salisi ala tawali li maarakati tuufaani al aqsa tuwaasilu quwaatu nuxbatina fi sarayal Quds wa maaha katifan bi katifin ixwatina fi lujnatil fi nuxbatil qassam al abtal istibakatiha wa qitaaliha fi mahawirin idda daaxila mawaqiin wa mustawtanatin fi ma yusamma xilaafu Gaza Abu Hamza nee na egg nañ ci ñetteeli fan yu toftaloo
yoo xam ne tuufaanul Quds ñu ngi koy xeex. nee na sarayal Quds day ànd nañu ak seeni mbokk yi nga xam ne ñoo di Kutaybatu As-Siddiin Al-Xassaam mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, ñuy jàmmarloo ak noon yi di xeex ak ñoom xeex boo xam ne ak njàmbaar gu mag lañ ci wone. bari na ay sanc yoo xam ne Israël sancaloon na ko ay nitam ci li ñuy wax xilaafu Gaza, tey nangu nañ ko mu ngi ci suñ loxo te génn guñ ko. ba léegi Abu Amsa mi nga xam ne mooy wax a naatiqul askari bismi sarayal Quds mooy wax mu ne noo ngi yónnee ab nuyoo boo xam ne ñoo ngi koy nuyoo ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo di muqaawamatul falastiniya. ñan la ñuy nuyu? suñu xeet wi nga xam ne mi ngi jiyaar, suñu xeet wi nga xam ne mi ngi ci digg xeex boo xam ne ñu ngi koy xeex mu ànd kook ñun, suñu xeet wi nga xam ne ñu ngi ñuy kañ di ñu woy di ñu fàttali suñu démb, ngir lan? ngir ñu mën a góorgóorlu ba jot suñu ngor, mën a góorgóorlu ba jeexal moomeel gi nga xam ne moom lañu Israël moom, nga xam ne dañoo moom ba noppi araamal ci nun li gën a suufee ci àqi doomu aadama, dañ ñu koo xañ muy lekk ak naan. ba léegi Abu Amsa mi ngi continuer di wax. Abu Amsa nee na tuwaasilu alquwatu saaruqiya fi saraya alquds wa maa alquwatu almidfaiyatu bil isnaadi lilquwaati almustabika fi lmaydan wa radd ala aljaraimi sayuniya bi haqi almadaniyina allati taxkisu ijraamu alkiyaani sayuni allati yaisu ala almazabii wa dami almasfuuki zulman. Abu Amsa ngi continuer di wax, nee na sunu force bi nga xam ne ñoo yor missile yi te nekk ci sarayal Quds ñoo ngi continuer ànd ak force bi nga xam ne ñoo yore bataillon artillerie ngir mën a jàppale gaa yi nga xam ne ñoo ngay songoo ak israéliens yi te toolu xare ba, ngir mën a puus mën a teggi tooñ gi nga xam ne sionisme yi ñu ngi ñu koy tooñ ci àqi sunu njaboot gi dëkk ci Gaza ak njaboot gi nekk ci biir Palestine gi ñu tuddee Israël. nee na Israël mi nga xam ne dundul ci lenn lu may ci rendi ak tuur deret ci ak tooñ moo ko may am réew, waaye amu ko woon. ba léegi Abu Amsa moo continuer di wax, mu wax ne xaquna ka muqawamati difaa'i an sha'bina amama ma yajri min masabi'i tumarisu kullu daqiqa. mu ne bokk na ci yeyoo goo xam ne ñun yeyoo nañ ko en tant que ñuy résister ngir défendre sunu xeet woo xam ne mi ngi ci kanam ak rey ak rendi goo xam ne ñi ngi leen koy def chaque minute. maa ngi yónnee lettre boo xam ne maa ngi koy yónnee ci mbooloo mi nga xam ne ñoo di mbooloom tooñkat mii di banu Israël.
maa ngi leen di xamal ne gouvernement Israël sàmm leen seen jikko yi soldaar yi ci àq sunu doom yi. na ngeen xam ne day soldaar yi israéliens yi ñoo ngi rey suñu doom yi ci ak tayeef di rey ñoo xam ne xeexaanuñu ay civil kese lañ te li tax ñu def ko mooy bëgg a jeexal suñu xeet rek moo tax ñu di ko def. Abu Amsa continuer di wax ba léegi ne wa'duna naafisun bi amrillah bi an nabqa awfiya li tadhiyatikum wa an nuwasila ma'rakatana asi bi kulli unfuwanin atta nasril akid bi awnillahi ta'ala. Abu Amsa continue di wax xeetu Palestine ne leen li ñu leen dig danañ ko def ci coobare yàlla, danañu des di ànd ak yéen ci kóllëre di jaay suñu bakkan continuer suñu xeex ba ñuy am ngañaay lu kenn dul werante ci kàttanal yàlla moo ñu nanguwaat suñu suuf dellu Palestine gañ cosaanoo te israéliens yi xam fu ñu jëm ndax amuñu am réew. loolu moo di waxu Abu Amsa ji nga xam ne Café Touba indi woon na ko fii. léegi nag ñu jàll nag ci président wu Sisaan ngeen gën koo xam ci Ramadan Kadyrov. Ramadan Kadyrov doon nañ fi riim di wax ne dañ ko posé nekk ma ngay bëgg a dee waaye loolu amul woon. Ramadan Kadyrov nee na maa ngi xamal àddina yépp ne Tchétchénie mi ngi jàppale Palestine. maa ngi ñaan àddina daje def force boo xam ne day wattu jàmm dox diggante Israël ak Palestine fexe ba àqi Palestine ñu jox leen ko ñu dëkkandoo ci jàmm moo gën. maa ngi woo Ramadan Kadyrov mooy wax maa ngi woo mboolem président yi nga xam ne ñoo jiite réewi lislaam yi ñu daal di taxawal benn àndandoo boo xam ne dañuy woo ñi nga xam ne ñoo ngi leen di tudde ay xarit ca Europe ak ca Occident ba ñoom ñëpp xamal leen ne bu ngeen àndeek Israël tamit bu leen rey population Palestine di lay ne boroomi gànnaay lañ doon bombardé. su ngeen ko defee day bëgg nañu jàmm waaye kon jàmm ji mën naa jur leneen. noo ngi seereel àddina ne nun waa Tchétchénie gépp noo ngi jàppale Palestine. noo ngi seereel àddina ne ñun ànduñu ci xeex bi ndax xeex bi buñ ko jimul a defar ñu jàmmoo mën naa romb foofu mu tollu ba dem egg foo xam ne kenn du xalaat ne doon na fa egg. Ramadan Kadyrov nee na man ab président de dëkk laa waaye man ki sama jëmmu bopp siwilu naa doon ab baadool la dem Israël nga xam ne nguur soosu ko ñeme la. nee na dem naa Israël ànd ak ab groupe boo xam ne dañoo mel ni ay tourisme waaye ni ñu nekk ay jullit doon siyaare place yi jullit yi ci Israël tax na xeetu Israël dañ ñu doon tàppaas
di ñu cuqootu ci lu ñu nëbbul. dañu doon tooñ, di ñu saboté, di ñu tàppaas, di ñu cuqootu ci luñ nëbbul. te booba xamuñu ne groupe bu tourisme bi ab président ki seen biir. mu ne ba tax na man xam naa ne israéliens yi bëgguñu jullit ñi. li may santaane nag man Ramadan Kadyrov mooy nañ taxawal guerre bi ak lépp loo xam ne lii dana jur guerre bi di am. su fekkente ni nag mbir mi laaj na kàttan gu jóge ci bitim réew dikk tëqale leen ku ne ñu jox la sa àq, mu ne moom taxaw na pare na ci loolu. dana indi soldaaram, dana woo ñeneen ñi ci des ñu indi seeni soldaar, ñu jiima tëqalente diggante ñaari kuréel yooyu, kenn ku nekk ñu jox la sa àq ndax jàmm am. loolu moo di li nga xam ne moom la Ramadan Kadyrov wax. léegi nañu jàll ci xibaar yi. armée israélien nee na am na limab nit ñoo xam ne dañu leen doon soupçonné la wax de, yoruñuy armée yoruñu dara, ay baadoola lañ. dañu leen doon soupçonné ne dañuy potoxlu jóge Liban ci côté bi nga xam ne moo di sud Liban di nooru Israël. ñu jortoon ne dañoo bokk ci Hamas gu Palestine. ñooña ay civil lañu, waaye gars yi dañ leen a sàkkal pexe. ndax dafa wax ne yu akkidu xatla adadin minal musallahin. kon ñooña dañ leen a soupçonné, waaye bañ leen soupçonné rey nañu leen. bu loolu jàllee ñu dem ba léegi ci li axbaarul alam indi ci arab. axbaarul alam nee na Harsu Sawri al Irani ak Hezbollah bi nekk ci Liban yebal nañu ay bataillon nit, yebal nañu ay gànnaay, te ca gànnaay yooyee aéroplane yu ñuy conduire di ko daan di dawal ma nga ca gànnaay yooyee ay missile kamikaze nekk nañ ca. missile kamikaze mooy missile bu am ay laaf di naawal boppam, xam fa mu jëm te bu yeggee yem fa. loolu ci Daraa ak Qunaytara ci Syrie lañ ko def. Daraa ak Qunaytara ñaari département la yu nekk ci Syrie. nee na foofa la ñu yebalee ñooña ñu jëm tundi Golan gi nga xam ne Israël daf ko coloniser. kon ñoom bu naree songu Israël ña nga nara songe Golan. niki noonu ki nga xam ne mooy aminul am ci faylaxu Badr bi nekk Iraq, ñu di ko wax Hadi al Amiri, nee na yéen armée américain bi nga xam ne yéen a ngi ci Irak, su fekkente ni Washington dugg na ci xeex bi dox diggante Hamas ak Israël, sot bu yeboo paree leen, lu ngeen am fii ñun danañ ko bombardé. loola jàll muy al Hadi al Amiri ca Irak. ñu dem nag ci Houthi yu ne ye ca Yaman.
Houthi yi nekk Yaman ñoom nee nañ ñun amuñu lu ñuy nëbbatu bu Israël arrièreul ci li mu nekk danañ jóge Yaman dem xeexi songi ko ñu xeex foofa waaye nag dañ leen di jàppale ci armée ak alal ak entraînement ak i pexe fekk Amérique duggul du nu dugg waaye bis bu Amérique duggee ci guerre bi rek Yaman moom dana dugg ci guerre bi ànd ak Palestine ñu xeex loolu moom nañ ko séentu ñu ne te loolu su amee xeex bi dootul nekkati xeexu Palestine dong ak Israël waaye xeex lay doon boo xam ne gox booba yépp ñoo koy xeexandoo ñu dem ci Biden nee na laqad wajjahtu fariqi lil amal maa nazairihim al israiliyin fi kulli janibin min jawanibi azmati ra'ain bima fi zalika tabadulu al ma'lumat al istixbaratiya wa nasru xubara min jami anai hukumati wilayati al mujtahidati li tasawuri maa nuzaraihim al israiliyin wa taxdimi al mashurati lahum bi sha'ni juhudi isti'adati ra'ain. Biden nee na yebal naa ñaari kuréel yoo xam ne dañoo doon waxtaani ak seen moroom yi ci Israël ci gépp fànn ak mépp mbir moo xam ne soxal na waa Israël gi nga xam ne Hamas jàpp na leen yóbbu noo ngi ci weccoo ay xam-xam yooyu secret maanaam ñoo ngi di fi agent secret yi jokk jolante nee na itam ñoo ngi tasaare ci mboolem gox yi ci gouvernement américain di def ay waxtaan ñun ak waa Israël ngir lan ngir ñu def pexe moo xam ne ñooñu waa Hamas jàpp danañ leen delloosi ba léegi Biden nee na mooy président Amérique nee na man jort naa ne bokk na ci li mën a am na ay américain yoo xam ne bokk nañ ci ñi waa Hamas jàpp tee leen mu dellu wax ne moom Biden président Amérique wax ba léegi de mu dellu wax ne nun jortu nañ ne mën naa am fukki américain ak benn bokk na ci ñi ñu rey ca congam Hamas ma ca Israël waaye ñoom ñëpp nag ay israéliens américain lañ maam ay israéliens lañu yu yore ay identité américain yoo xam ne jot nañ cee rey fukk ak benn ñoom Hamas ca seen cong ma bu loolu jàllee ki ñuy wax Mohammed Ben Salman te mooy prince héritier bu Arabie Saoudite te ñu doon ko tuumal naan mën naa am daa bëgg a ànd ak Israël ci juboo wax na lan la Ben Salman wax Ben Salman nee na lépp lu doxoon suñ diggante ak Israël ci ay jokkoo dagg nañ ko Ben Salman nee na Arabie Saoudite mi ngi taxaw ànd ak Hamas ak Palestine ba ñu jot seeni àq ba noppi leneen lu ñuy wax ñu door koo wax kon Arabie Saoudite fekki na gaaya Yaman fekki na gaaya Irak fekki na leen juboo am na seen diggante ñu dem nag ci Vladimir Poutine borom Ukraine Vladimir Poutine nee na isa tadaqalat Amerika
فسوف نساعد فلسطين بشكل علني. loolu la wax. dafa wax ne ana uhaddir min anna amerika la tatadaqal fi harbi falastin wa israil. إذا فعلت أمريكا ذلك فسوف نساعد فلسطين بشكل علني. kon mi ngi koy def bi shaklin sirri. Vladimir Poutine nee na maa ngi xamal àddina yépp ne leen Amérique su duggee ci guerre bi ne day jàppale Israël, man danaa jàppale Palestine ci lu feeñ. kon loolu mooy maa ngi leen di jàppale ci lu nëbbutu, waaye bu Amérique duggee ci guerre bi dinaa wàcc rek ca terrain ba ñu ne rinkum ma jàppale Israël ci lu feeñ. léegi ñu dem ci Saimu Korea Shimalia, mooy waajo ñuy wax Kim Jong-un, borom ñaari sant sénégalais yi, Kim Jong-un noonu la waa ji tudd, ñu ngi koy wax Kim Jong-un. Kim Jong-un nee na Falastinu qadiyatul ahrar wa laysat qadiyatul arab awil muslimina wahdahum. Kim Jong-un nee na Palestine ci boppam du caagee nag arab yi ak jullit ñi rek ñoom la yitteel. Palestine daa war a yitteel képp kuy gor, ndax képp koo xam ne gor nga ba noppi ñi jaamloo sa moroomam gor ci sa wet te waxu, su boobaa doo gor. waaye soo dee gor dëgg doo nangoo góor fa nga ne ak sa ngor ñi jaamloo sa moroomam gor ci sa wet nga di ko seetaan. kon Kim yëkkati na loxoom de, bi nijaay ji waxee ba noppi la wax. bi Poutine ne bu Amérique duggee danaa dugg, la jonguyum ne Palestine du mbiram jullit ñi rek ak arab yi de, waaye mbiram gor yépp la. kon ñaari réew yu am ay bombe atomique mu di Union soviétique ak Corée du Nord ekkatee gun nañu seen kaddu ne du ñu seetaan Amérique ak Israël ñu raaf Palestine. léegi nag maa ngi ñëw ci waa Afghanistan seen déclaration. Pakistan nag dégg guma leen. Pakistan moom ndeysaan am nañu bombe atomique. waaw ñooñu nag la ñuy xalaat dégg, waaye ñeneen ñi moom waxaale su leen, kenn du leen dégg ndax ñoom ñoo Israël ñoo ànd. waaw léegi nag ñu dem ak yéen ci déclaration bi nga xam ne mooy déclaration bi Afghanistan def jëme ko ci ki ñuy wax Palestine. ki ko def maanaam ki def discours bi moom la ñuy wax al mawlawi sibghatullahi wasil. al mawlawi sibghatullahi wasil mooy wax ak yéen. إلى الأبطال الغر الميامين، إلى أباة الضيم، إلى حماة بيضة الإسلام، إلى مجاهدي المقاومة في غزة، لقد أثلجتم صدورنا وصدور جميع المؤمنين بعملياتكم البطولية التي كسرت غطرسة المحتلين وزلزلت عروش الجبابرة والمعتدين، وكشفت هشاشة الكيان الصهيوني ومرغت أنوفهم في التراب، وأظهرت للعالم مدى ضعف جهاز المخابرات الاحتلال الإسرائيلي. وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. أبطال عملية طوفان الأقصى، لقد أثبتتم ببطولاتكم أن الجهاد والنضال والمقاومة هو الطريق الوحيد لردع العدوان ورفع الظلم.
وأعطيتم للمحتلين درسا لن ينسوه طول التاريخ، كما استفاد المجاهدون والعلماء والدعاة دروسا مهمة مما تضمنته عملياتكم الناجحة من حفظ للسر والإعداد الكامل والسرعة والمباغتة مع المهارة العالية الدقة في التنفيذ. فلله دركم أيها الأبطال، فدت نفسي وما ملكت يميني، فدت نفسي وما ملكت يميني، فوارس صدقت فيهم ظنوني، فوارس لا يملون المنايا إذا دارت رحى الحرب kooku moo di almawlawi sibghatullahi wasil, noonu la tudd. almawlawi sibghatullahi wasil, noonu la tudd. ci gàttal li mu doon wax, ginnaaw ba mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, dafa nuyu jàmbaari lislaam yi nga xam ne ñoo nekk Gaza ci Palestine, xamal leen ne yéen dey seral ngeen xoli jullit ñi seral goo xam ne moo gën a sedd galaas, te it won ngeen képp kuy woote jëm ci yàlla ne jihaar ak résistance ak défendre sa bopp ci la ab noon di xame boppam ba bu la waree it daldi lay wàcc. yéen dey jàngal ngeen boroom xam-xam yi ci àddina bi, mujaahidiin yi ci àddina bi, ak mbooleem ko lislaam yitteel ci biir àddina nga bëgg koo taxawal ne maanaam liggéey gu ànd ak góorgóorlu ak nëbb sa secret bañ koo tas dina tax nit ki am li mu bëgg ca la muy wut. yéen nag wane ngeen organisé, wane ngeen déggoo, wane ngeen nëbb seen secret, ba jëf jotee jóg ngeen ca na mu gën a gaawe ànd ko xam li ngeen di def, raf taf ba xef ak xippi dajji ngeen miir bi dugg biir Israël, rey fa lu dul jeex, jàpp lu dul jeex, yóbbu. noonu nag rekk la, bu leen ci kenn nax. ni gaa yi def ba not leen dañ leen a jaay doole, yéen itam ni ngeen di def ba génn seen ak noteel ci doole ngeen koy génne. ñeneen nag mënoon nañ ko wax sax mu am ñu ci am lu muy labbatal, waaye bu ko Afghanistan waxee kenn du am lu mu ci labbatal, ndax ñoom dañoo prouvé depuis Angleterre duggee Afghanistan ak léegi dañoo prouvé képp ku mës a dugg seen réew dañuy takk seen ndigg xeex ba génne la fa. ay jihadiste lañ, faale wuñu. ay terroriste ngeen, faale wuñu. ay fondamentaliste ngeen, faale wuñu. ñoom daal seen classe koofu lañ gàddu di jaay seen bakkan di reyante ba na fa gaa yi dugge woon ñu génne leen fa. réewi lislaam yi réew mu ci nekk ña ko colonisé woon lañ defoon ba colonisé ko ba samp fa seeni nit dem, loola rek la réew islaam yi mën a def ba nangul loola ca ñooña delloo ko ci cosaan. li fi génne Seexu Umar Fuuti yu moo ko fiy delloo si, li fi génne maanaam Maba Jaxu Ba moo ko fiy delloo si, li fi dàq Alburi Seyne bu mu dem Niger moo ko fiy delloo si. bu leen kenn nax, xareb rey moo koy jeexal. yettu newoon du ko damm, su niwee doole da koy suuli foo xam ne du maxe, boo amaatee doole dem jëli ko, te bu dikkee nga nooy. yal na yàlla tënk ci jub tënk ci sellal. loolu moo doon xibaar yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.